asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk ñu leen nuyu ku ci nekk trop ak santam di leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh tey dana ñëwaat ci ñaari vidéo bi gën a sara lan waxoon démb ngeen ko sara gën ko yaatal maanaam li waxoon ci ñun jullit yi suñu coow li ak bruit bi nga xam ne dañoo ànd ak moom war nañ jëm a jàng ñu lu tax ñu nekk nit ñoo xam ne dañuy am toujours bruit day ànd ak toujours coow te dans la théorie bu ñuy jàng alxuraan bi dans la théorie bu ñu waxee lépp dafay nekk loo xam ne lu concret lu mat la téere islam boo jënd ko jàng boo koy jàng day nekk loo xam ne lu dafay normal dafay sell dafay mat mais avec la pratique toujours dafay manqué kon la ma waxoon rek du diine islam moom problème wallahi diine islam moom problème ñun ñu dëkkee ñun ñu bëgg dund islam ñun am problème benn islam day diis ñun wala duñ ko xamul loolu la jàpp ndax mën nañu jàng téere bi tey demal fa la neex sëriñ daara boo dem wala ustaas boo dem mu téere la lijjanti bu wax ak alxam wax da ngay bëgg a jooy ndax li ci nekk ay réalité ak maanaam dëgg waaye bu mu tegee téere bi tëj maanaam addis rek pour li ñuy jëfee dañ leen nekkul ñun la maanaam ñun la jàng téere bi mbas mi ñi jàng ñëpp wax nañ ci yéen bu wax waaye dañuy ñëpp dañuy bokk gëm kenn ku ne wuute ay wax wuute bi am njëriñ moo gën ba mel ni kon nag jàkka ji nga xam ne far force rek jàkka bi am c'est-à-dire du question far force daal dina xaw a yàkkamte waaye jàkka ji kenn tëju ko jàkka bi yàlla wax na néegam la boo kenn tëju ko néegu yàlla mooy nit ki mooy néegu yàlla rabba hazal bayti al amin dëkk bi yàlla woo loolu mooy xolub doomu aadama foofu la yàlla dëkk yàlla ne xajuma ci asamaan xajuma ci suuf waaye xaj naa ci doomu aadama du ma gëm nit ku ma gëm comme yaqin boo déggee ne nitu yàlla mooy nit ku ànd ak yàlla yàlla ne ànd ak nit mooy day nekk ci xol kon xol bi mooy jàkka ji mooy jumaa bi yàlla dëkk boo déggee noonu néegi yàlla nag néeg bëri néegi nit ki la nit ku ma koy dugg nit mooy ànd ak yàlla ci biir xolam dugg ci jàkka ji nit te dama la wax boo ko bëggee weddi nit koo xam ne yàlla newu ci xolam du dëkk ci jàkka ña fay dem seen xol yi yàlla fa nekk kon nag bu ñu tëjee ma ne néegi nit ki kay néegi yàlla tëjul ko nit mën naa am beneen nit bu ñu tëjee néegu yàlla kenn tëju ko néegu yàlla mooy yow tant que sa xol bi yàlla yaa ngi ci yàlla rek yàlla mi ngi am néeg ci yow yàlla ngi ànd ak yow est-ce que nekkoon kon ñun ay ñu am habitude parce que habitude dafa am ci doomu aadama est-ce que nekkul dañoo am habitude dem jàkka loolu nekkul mënu ànd ak moo nu jàpp mais nekkul ko jaam yàlla wax dëgg yàlla ñëpp xam na ne jaam yàlla moom yàlla foo ko wéetal noonu te wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi yàlla labal na ko suuf si mën nañ julli fépp kon kay ñun amul benn problème mais su may del si waat rek mooy lu tax catholique yi nga tekk tekkaral ñu am suñu coow man loolu foofu question fu nekkoon question lu tax catholique yi kenn mu ko te ñëpp ñu bokk noonu ay góor bokk dëkk bi bokk benn président bi bokk di dund te ñoom bu ñu leen tëj day tëj kenn du coow kenn demu ci ab roq ba gis maanaam ab église bu tëj ñu sàcc naa dañuy jéem a def mees amul foofu ni ko jàngee baaru ñoom dana gën a doon nit wala boog ñoom ni ñu jàng daa gën a leer ni ñu jàng dañ naan déedéet waaye dañ loolu noonu la dama wax sànq rek xel kese bu ñu dem xel day sukkandiku ci xam-xam mais ça dépend xam-xam bi ni mu toll noonu lay lu mooy yaatal xel bi bu fekkee jàng nga xam-xam bu leer set picc xel moom day gën a yaatu day gën a am vision day gën a kawe te ñun diine ñu noo ko moom diine moom diine nit soxlaa maanaam avion ba créé avion di ko jëriñ nit soxlaa oto ba defar oto di ko jëriñ nit soxlaa maanaam faju ba defar garab maanaam koy faj maanaam koy jëriñ nit soxlaa lekk ba defar lekk boo xam ne moom da koy lekk bu ko jëriñ nit soxlaa àdduna bii ba defar fi nekk lépp mu ko jëriñ moo xam ay kër la moo xam lekk la moo xam alal bi ni ko defar lépp lu ñu jëfandikoo rek nit da ko soxla defar ko waxuma nag ne nit moo defar diine ndax boo duggee foofu benn defar lay doon waaye li ci am solo daal mooy doonte defarul ko aussi dañ na koo defaral yàlla mën a defaral diine jox la diine kon diine suñu alal la kon suñu alal warta wax suñu kaw diine war na dominer ñun war na dominer
ndax nekkul problème domination dañ cee war a dugg jël ci ay njëriñoo ko comme ni jëlee oto bi di ko dawal bu oto yi bëree accident gars yi dañuy xoolaat permis n'est-ce pas accident yi bëri ci dëkk bi dañuy xoolaat permis ndax jaar na di jéem a condamné ma dem safar di jéem a def ay TV yoo xam ne leen ay charte yoo xam ne ku def nangam dafa naan n'est-ce pas ah tabax yi aussi buy daal dañuy xool maçon yi ak entreprise yi dafa tabax yi di xool plan kër yi est-ce que jaar na wala tax na kon suñu diine bii coow lu bëri duñu jéem a xool ba xam lan la ndax ñoom ndax par exemple ñun suñuy permis ñun ñuy waaraatee suñuy permis yi dafa doxul wala doxul man li ñu jàng nag xam na ko wala xamuñu ko gis nga wa yasalu al ulama booy laajal borom xam-xam booy topp na nga topp suñu Yonent sallallahu alayhi wa sallam kon topp suñu Yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy nga mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga booy laajal ki jàng moo waxal ndax ki jàng moom moo mën a xam ne lii mooy lii waaye booy topp nag ngay bàyyi ki jàng dem topp ki nga xam ne moo topp mooy borom jikko yu rafet Yonent bi dañ koo tagg ci jikko jàll dafa dëgg-dëgg yaa rafet jikko yu rafet yooyu tagg Yonent sallallahu alayhi wa sallam ni ngi toppee maanaam nit ci ay jikko yu rafet koo xam ne li muy wax ak li muy jëf day méngoo koo xam ne jikko mi dafay rafetaay boo xam ne li muy wax ak li muy jëf day méngoo ko boo toppee doo réer kon li mu bëgg wax mooy ak diine boo mën a bokk ci àdduna diine boobu dafa am lu mu lay xamal la may xamal na boo ko xamul du mën a jëriñoo diine ba ndax oto bi boo ci duggee te mënoo koo dawal toog ci di wax ci oto bi rek doo mën sa bouger te fa nga jëm du fa àgg oto bi du ci oto bi da ngay dugg oto da ngay dawal oto bi ci mooy dawal bi gis avion ci avion moo kenn tànn ay avion day naaw lu tax nga dem de da ngay dugg ci avion bi dawal ko mu dem loolu mooy ci avion bi ñun ne danañu diine ci lañ ko ne ci yàlla loolu diine dafay dalloo nit nan dal te feebar bi daf ñoo jàngal lu bëri feebar bi métti na waaye aayul pour man feebar bi aayul ndax permettre na yenn parents yu bëri toog seen kër yi di waxtaan seen njaboot yi te loolu dafa jaaru te daf ñoo jàngal aussi nekkoon la doon daw nekk lu foofu kon nit ñi war na changement adduna bi ne ko lépp li nga xam ne ànd ak rythme ak daw nu wàññi ko te mën nañu liggéey def ndànk teewlu yor suñu njaboot yi ndax li tax li ñu toog te deewul nga jotul te ñuy toog it loolu dëkk bi metti na am na ñoo xam ne ñi nga xam ne bu xëy dañuy liggéey seen yaay liggéey dañuy gën a gis seen i njaboot muy fii ak réew mag yi waaye toog bi nga xam ne toog na ko suñu kër yi tey ni ngi toog ak njaboot di lekk ni ngi toog ak njaboot di naan di waxtaan te loolu amul boobu dafa amul def ci njaboot loolu mooy meilleure éducation waaye xëy su ma ngoon sa njaboot doo gis li muy nekk doo ko xam boo ñëwee nga sonn mën a waxtaan yaa ngi lii journal da ngay xool télévision doo mën a waxtaan ak moom loolu bokk ci éducation loolu moo tax adduna bi ñu bëri day réer ñàkk am jot bu mën a waxtaan ak njaboot yi moo tax éducation yi day réer ndax bu njëkk day gis mag ñi wala parents yi dañ daa toog bu timis jotee ñuy lébal mën a xale yi waaye ana maanaam tey parent bi muy libal sa doom taloo ko boo ñu da ngay toog seetaan émission pare nga jox sa doom seen télé pare ngeen tëdd na la tey feebar may lu tey mën a waxtaan suñu biir kon loolu nekk mu ne lu xam ne nii lu indi jafe-jafe la dama bëgg wax rek mooy ñun ñëpp ay jullit lañ te wax ji it jublu ma ci pour daane kenn ndax ma daane jullit daan sa bopp ab jullit laa waaye nag dafa am loo xam ne wax dëgg yàlla ak jullit ji ma doon moo tax ma xam ne may wax vraiment je suis désolé mais dama ko yëg sama xol ma yëg na ñun musulman dañoo bëri coow bëri werante bëri maanaam ay xéewoo bëri ay ŋaayoo ànd daal àndul loolu baaxul fu mu nekk rek ñu ngi lay njëkk a xam te loolu nekkul yonent bi sallallahu alayhi wasallam du islam de loolu indi laa al islam yàlla mooy islam nan jël yàlla def ko muy benn yàlla ci àdduna bi ñaari yàlla amul li ma wax sànq rek kon bu ñu defee loolu rek jàmm am kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu la ilaha illallah borom bi la ilaha